alors gars yi ginnaaw bu ñu waxee ci jigéen ñi nga xamante ne pour ñu bég il faut nga dugg dañuy wax ci yeneen jigéen yoo xamante ne ñoom seen mbégte duñu ko yëgee ci biir ci biti lañu koy yëgee am na ñetti point yoo xamante ne mi ngi ci biti nekkul ci biir Anna Ndiaye te dafay bégal jigéen góor ñu bari ñu ngi raté duñu satisfaire duñu bégal seen partenaire ndax comprendre ñu loolu góor ñu bari dañu jàpp que ne bu ñu duggul rekk du baax moo tax ñu ci bari aussi taay bi di leen sonal ni mu toll di leen sonal alors que mën nga def neneen pour mu kontaan moom soxna moom madame benn bi ci njëkk mooy fi muy tuuree ndox dañuy bañ a tudd cër bi ndax rek pour mu gën a teggi ne mais fi muy tuuree ndox am na ñoo xamante ne zone sensible pour ñu bëgg a xam tur bi mën nañ def l'organe du plaisir maanaam organe bi jigéen di yëgee le plus bànneex mën na ko wër comme ça di ngeen xam ban organe la fi muy tuuree ndox di ngeen comprendre j'espère am na ñoo xamante ni foofu dong la ñuy yëgee plaisir loo dugg boo laalul foofu duñu àgg donc benn la alors deuxième bi muy périnée muy diggante Anna Ndiaye doo dugg de dangay bàyyi bunt bi diggante Anna Ndiaye ak fi muy demee cabinet muscle boobu am na ñoo xam ne da leen di bégal defa lu la neex day kontaanloo yenn saa yi day yëgloo jigéen beneen bu mujj bi muy organes yi nekk ci biti tey bégal jigéen diggante buntu Anna Ndiaye ak fi muy tuuree ndox ba tey du ci biir Anna Ndiaye di déedéet dangay bàyyi bunt bi mais ci kaw la féete sànq périnée ci suuf la féete mooy diggante Anna Ndiaye ak fi muy demee cabinet bu mujj bii nag ci kaw la féete maanaam boo bàyyee buntu Anna Ndiaye jëm ca fa muy tuuree ndox espace boobu tamit méa utérine lañ ko tuddee méa utérine su ma juumul mais partie boo xamante ne la aussi dafa doy waar xool leen ko di ngeen xam ne taille ak longueur ak nangam ak sàngam yooyu yëpp deuxième la donc tey lii lañ doon partagé sama gars yi maa ngi tuub maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax